bismil xaddiimi barkeb aji màgg ji alxaaji fallu mooy waliyullahi te mooy imaamul ambiyaullahi alxaaji fallu mooy waliyullahi te mooy imaamul ambiyaullahi alxaaji fallu waa diwaan xam nan ko te waa xaras ñoom ñépp ràññee nan ko alxaaji fallu waa diwaan xam nan ko te waa xaras ñoom ñépp ràññee nan ko alxaaji fallu mooy njiital yónneen ya foofee fa seen jumaaja moo raw gaaya alxaaji fallu moom turam wa doy na ci ay jikkoom tayit jëfam ji rëy na alxaaji fallu mooy ngëneelal yàlla kenn du ko romb fenn li lu wér la alxaaji fallu leehi moo doy kiimaan ëllëg moo di rahim te fii mooy rahmaan alxaaji fallu leehi moo doy kiimaan ëllëg moo di rahim te fii mooy rahmaan alxaaji fallu xarafuk faafam gi ci lay falee ka folli ngir sañam gi alxaaji fallu xarafuk daatam gi ci lay defari ñépp ngir xamam gi alxaaji fallu xarafuk laamam gi ci lay defale ñépp ngir yaatom gi alxaaji fallu leehi doy na ndimbal ci waaju xam ak ko xamul di ko dëggal alxaaji fallu leehi doy na ndimbal ci waaju xam ak ko xamul di ko dëggal alxaaji fallu leehi maa ko wóolu man abdu mi wéeru ci moom wàkkiirlu alxaaji fallu leehi ñi mu bokkal xaadim rasul ñépp a ngi jug di ko njukkal alxaaji fallu leehi njukkal leen ko ñun ñi murit ñépp denan sargal ko alxaaji mi ku ko lebal mu fay la tey ak ëllëg bu ëllëgee mu fal la alxaaji mi ku ko lebal mu fay la tey ak ëllëg bu ëllëgee mu fal la hadiya Cheikh Mouhamadul Fadal fekk na booba nekk na si ay tur boobu dafa bëgg dem rek li ñu ci ku jàng borom di wax nag mu dem fa foofu ci bari boobu yi am na fa yéen si yàlla dundal